tabarkalla ñuy sant mag ñi nga xam ni ñoo jiitu orienté ñu ba nu agsi fii ngi leen di sant bu baax a baax tabarkalla mag ñu baax la réew mi am mag ñu baax waaw xëy na nag boo dee ndaw doo ko xam wante mag ñu baax la réew mi am tabarkalla am nañ ci maam bu nga xam ni Mor Xuja Kumba lañu ko daan wax moom la jaan ja mattoon ca mimbar ba qaadi ma jaxate kal def ci way bu amul moroom mu mel na nag ba léegi bu nu bëggee jariñu dañuy boole xam-xamu jamono ak seen xam-xam ñoom loolu rekk mooy li am solo dama jot benn not sànq benn mbokk wax ni noonu Maodo waxe ni dafa poñe yàlla mu ni najaayam daf ko wax ni ko moom d'accordul ci loolu ma ni ko seen najaay mënul gàgganti Maodo ndax Maodo maftuuxun alayhi la te seen najaay nag ferul yi ci loolu mooy li ci nekk tabarkalla mag ñi seen xàmme àggoon na ci ndaw lu wax rekk ñu xam foo jànge ndaw lu wax rekk ñu xam foo jànge loolu àggoon nañ ci tabarkalla la sama maamu Saalum ba waxoon ba ñu dajee ca pénc ma ni ko yow nag fa nga xeew yaa nu gën a xeew kon nag kaay seeti Malick moomu ñuy wax ba mu demee ba dellu si ñu ni ko naka mu ne xam-xam dey fa ñu koy jaay benn ñu jaaye ko daraja walla ñu jaaye ko xalal waaye moom nag fa koy maye waaw loolu mooy li nga xam ni moom lañ fi fekk di ko booleeg yi ci des yëpp waaw mu mel na rekk dañu toll ci jamono di wattandiku lu nu xamul ñu di ca xuus du baax waaw waaye lu nu xam nag ñu jëfandikoo ko te itam nit mënul dund te orienté wuñu ko loolu mënul nekk waaye ki lay orienté na xam li muy wax lan la loolu mooy li am solo mag ñi ndaw lu ñu mës a dégg nga wax ñu xam ku la jàngal waaw tabarkalla ndax rekk may def ci ànd waaw may def ci ànd mu mel ni kon guddi gu mel nii li ko sabab mooy fàttali xëy na nee ñu sax bidaa la waaye du bidaa
ndax fu ñetti jullit daje rek jàng fa fatiha dootul bidaa waxuma la tabarkalla bu fekkee turu yonent bi moo leen dajale loolu mënul nekk bidaa xam naa amoon naa benn wóllëre libaane la xam nga libaane yi dañoo am jikko seen jikko mooy ñu dëgër lañu waaw tabarkalla ñetti xaleel jiit la jëm ci bitigam booba dañoo jaay espèce su nakk yooyu le di nekk ci poti weer yi te saf sukkër te booba mag ñi dañu bëgg lu saf sukkër waaye daara ya ñu jóge bokkul ñetti daara la waaye bokkuñu ku jëkk ki ñëw ni ko damay jënd si nàkku yahud booba nàkku yahud la ñuy wax mu ni ko man duma yahud sëtu Jaafar la ba mu demee keneen ñëw ni ko damay jënd si nàkku naar mu ni ko man duma naar arabi la ku ñetteel ka ñëw ni ko damay jënd si puupu xaj xam nga daan nañ ko tuddee puupu xaj mu ni ko puupu xaj amul fii ci mbedd mi la am ba tax na soo dee ndaw dangay ñaan yàlla dajeek mag mu la mën a orienté waaw lu am solo la yàlla daf nu mayoon nu am ay waajur yoo xam ni ñoo nu jur waaye ñoo nuy jàngal waaye itam ñu nekk seeni kal lu neex la xaleel ki koy jàngal di bàyyi ci moom di sëriñ ci moom waaye di ko kale comme ni ñu daan def ak sëriñ Alioune Gueye comme ni ñu daan def ak sëriñ Babacar Sy comme ni ñu daan def ak sëriñ Cheybatu am na bés sëriñ Cheybatu ni ma dama bëgg nga bañ a demati cinéma mu ni ma dem naa ba ci député bi monsieur Samb pour wax ko ni bëgguma nga dem cinéma ma ni ko kon dootuma jàng Shu'ara Sitt mu ni ma bokkuñu mu ni ko kay bii dafay mbind bii di melo rekk waaye ñoo bokk pour wax la ni dañu mujj d'accord ci kàddu ndax dañu wax ni nit lu mu réere rekk fokk nga wax ci ak moom wante mag ñooñu ñépp tabarkalla dañu leen miin di waxanteeg ñoom di jëfanteeg ñoom di kalonteeg ñoom boo demee ba gis loo xam ne nag ñemewuloo ko doo leen ko laaj ndax doo leen ñeme laaj wante li Maodo wax ni dafay poñe sunu borom xam na lu tax mu wax ko